salaamaaleykum. waaleykum salaam. jàmm bu baax. waaw ana Linguère. naam bu maa ngi nii. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. yow sama bu waa jàmm nga fanaan. jàmm rek. dama ñëwoon tey indi la sa ndéego bi. macha allah jërëjëf. yow mii di Linguère de soxla woon naa la waxtaan de. bisimilah yow sama bu. yow de umpale woone fan yii yëpp dama am gàllankoor sama tànk moo tax nag ba tey jii dama bëggoon dem si dëkk ba ñu naan Ndar ngir faj sama tawat bii ma am sama tànk. waaye sama bi nag lan la koy def. tund wi de teg naa ko sa loxo te it dénk naa la yàlla te it wóolu naa la si kon yow mii de sama dak demal nga préparé ma sama waruwaay ñu dem si dëkk ba ñu naan Ndar préparé. salaamaaleykum. waaleykum salaam. li nga ral suñu buur. buur de dafa amoon benn tawatam si tànk bi fi la dem fee sa Ndar fa yëji ko. ñun de dañoo bëggoon a yegg fee ca tool yi dañoo am santaane ca tool yi. fa la bëggoon a yegg te ñëw. lagg leen te ñëw kon. waaw kay jërëjëf. baax na ñooy dem. ñi ñoo am fit bañ ku leen suufeel mu jaral leen ñu manko mu jaral leen ñu manko ragaluñu dee bañ noon fekk leen fa yóbbu leen nooy Linguère. naam Linguère kon daama. yow lay doon si naaj tàng bi ba jàmm la lay doon si digg njolloor gi. damaa demoon ca àll ba dégg ay produits agriculture dafa mel ni ñoo leen di dàqal ca xasukaay bi dañoo ñëwaat. ay Linguère kon daam baa li nga wax ni dëgg la. wóor na la. duggal ci biir digg penc mi nga war ma jigéen ñi ndeer. ba jàmm la. wala lu xew yow. ba jàmm la. waay Linguère Linguère lu xew. Linguère ah jàmm la du jàmm. Linguère kon daama mii de moo demoon ci àll benn taxani dégg am riir ak bal yu tàkk ñu wut si fii si digg ndeer te leer na ma ne noonu lañu dàqoon ba xasuñ ko yor ñoo dellu si waat. loolu moom lan la pexe ah man de leen rek laa xalaat xanaa ñu jàmmaarloo ñoom xeex ak ñoom kese laa si xalaat. déedéet duñu xeex ak ñoom ndax bu ñu xeex ak ñoom dañuy gaañ ndax ñoom ñoo ñu ëpp. ah man Linguère sama pexe de benn pexe kese la te duma ci daw duma ci dellu ginnaaw dinaa boole jigéeni ndeer yëpp ci juróom-ñaari nit daal leen ba mu jeex yéen Seydaane mu ndaw mii nga xam ne jigéen ju ndaw la. déedéet Linguère fii jigéenu waalo yi di deewee man foofu lay ànd ak ñoom deewaale foofu. Seydaane génnal suñu biir waxu Linguère waaw sant. ah Seydaane faaw nga génn ndax damaa bëgg jiwu ëllëg yéen jigéen ndeer dugg leen ci néeg bi. man Linguère Fatim Yamaax maay Linguère jigéen ñi fii si digg ndeer rawatina fii si digg waalo Mbodj man Linguère Fatim Yamaax maay Linguère waalo man Linguère Fatim Yamaax damay bañ di bañ ba xëy dee man Linguère Fatim Yamaax du ma nangu mukk ñu ñuy def ay jaam di fi bàyyi suñu noon suñu sëdi ak suñu ëllëg man Linguère Fatim Yamaax maay jigéen ji man góor. maam sigil na leenu talaatay ndeer ñoom am nañu jom am nañu fituwa dawuñu benn góor jigéen ñi ñoo nduru góor ndeer seeni doom seeni maam sigil na leenu talaatay ndeer ñoom am nañu jom am nañu fituwa